tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm yéen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk comme ni ñu doon koy waxee comme d'habitude n'oubliez pas de vous abonner, aimer, partager, commentaire mbokk yi ñu ñëw ànd ak yéen si vidéo bu ama solo analyse yi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko mu nekk jàngat yu ama solo nekk gis-gisam xalaatam si lii nga xam ne nag xew na muy Farba Ngom plainte bi nga xam ne nag daan na koy def kii di Serigne Saliou Gueye moom Serigne Saliou Gueye nga xam ne kàddu yi mu yëkkati ne daal kii di Farba Ngom génn na 1 milliard ngir rek mobilisation ngir rek ñu mën a fexe ba campagne wala def ay manifestation mobilisé wu ngir mu génn ci kaso bi gis nañ li xew sa dëkkam ba mbooloo mu nga xam ne nag génnoon nañ ngir def li nga xam ne nag moo di seeni marche ngir ñu libéré moom Farba Ngom kàddu yooyu nag la wax ne amul ba tax nag daal di koy dóor lii di ab plainte dañuy teewlu Sa Ndiogou jàngat yu am solo yi nga xam ne nag def na ko ci mbir mi xew. Alaaji Farba Ngom. mujj naa def li ko yoon sant. muy bu la nit jàppee boo jàppee nit def laa tooñ. nga dem yóbbu ko ca yoon lijjanti leen moo tax Serigne Saliou Gueye daal pôle d'avocat bi dinañ dem déposer seen plainte mu dem wuy ji. waa xam nga boo xoolee plainte bi nga xam ne bii moom la ñu wax ni moom la ñuy def jëmale ko ci sëñ Saliou man dama jàpp ni. boo deful ndànk danañ juum ci seen plainte bi mën naa ne parce que am na lu bari loo xam ne war nga koo xoolaat lan moo tax balaa ngay kii il faut nga demee ci yëf yi ak xel parce que buñ jekkee jekki sëñ Saliou yoor bind wax ay chiffres c'est sûr que ni man li ma jàpp naa ni sëñ Saliou fi mu jëlee xibaar yi est-ce que du ci proche ñi nga xam ni ñoom ñoo doon def yëf yi comprendre oui parce que c'est sûr que ni sëñ Saliou taxaw bi nga xam ni moom la yor taxawee bu demee bay bind ci ñoo xamante ni bi jàpp na ni kii xibaar yooyu da ngaa war a lijjanti yow fan la jëlee xibaar yi muy wax balaa ngay tëb di da nga koy yóbbu ci yoon. mën naa jóge sa wet xibaar yi. mën naa jóge ci sa wet mën ngay plainte te fekk ne la ngay plainte xibaar yi parce que am na loo xamante ni bii wax na ko. te jàpp naa ni bés bu ñu demee ba yegg it mën naa am leneen loo xamante ni bii dana génn xam nga sooy bu organisation yi nga xamante ni bii mooy li am dafa am loo xam ni xew na ci diggante bi. waaw. maanaam Farba Ngom bi mu fi nekkee moo doon contrôler boppam ay mbiram ak i njabootam. Farba Ngom nekkutu fi mi nekkut ci bitti mi ngi ci biir ay jege ñaaleem ñi ngi ci ay bracelet électronique n'est-ce pas xam nga yëf yi mën na changer ñi nga xamante bi ñoo yor organisation bi mais est-ce que ñi yor organisation bi yëpp. ñoo bokk même gis-gis est-ce que frustré amu ci est-ce que yenn yi nekkul ni mooy li nga xamante ni bii mooy li am comprendre tey jii mën na am yëf yi ñu ngi ko doon séentu ci loxo Assane ñu teg ko ci loxo Sooyu. waaw dëgg la frustration bi. waaw léegi buñ ko tegee ci loxo Sooyu bu Assane am ñu jaayante daal. Assane mën na am presse boo xam ni du fa dem di leen wutali parce que day jàpp ni presse bii ci kër gi la. bu fa demee mën naa kii léegi buy wut presse bu yoole yëf yi sëñ Saliou mooy presse bi nga xamante ni bii moo gën a idéal pour tasaare yëf yi est-ce que comprendre te it bu ñëwee ci moom di ko jox xibaar nga defe ne xibaar bi nga xamante ni bii moom la koy jox nga xam ne nga defe ne da koy jox rek mu bind dana teg ay preuve yoo xamante ni parce que xam na ni moom it mi ngi aventurier wu ci loo xamante ni bii bu amee ay ndëgg sërëx mën naa am jafe-jafe dina ko indil lu wér loo xamante ni bii ci lay sukkandiku comprendre moo tax may wax ne léeg-léeg nga tenter benn action mais mën naa am bal bi mën na dellu sa camp est-ce que
parce que je sais que ni moom xam naa ne moom li sëñ Saliou bind moom am na fu mu ko jëlee mais fan la ko jëlee ci est-ce que du ci kii quoi. mën naa ne de. fan la ko jëlee foofu de. affaire na mën naa jékki-jékki rek yóbbu du feneen. ah waaw parce que tey yow bi nga xëyee lu ñu wax presse bi yëpp nee nañ na Farba génn. waaw. benn presse donc fi nekk boo xamante ni waxul loolu. sëñ Saliou. waaw daa war a wax na génn nag. waaw léegi. bu fekkente ni bi tey dafa am ku nekk ci yëf yi te contre ni yëf yi doxee. muy joxe xibaar kan la koy jox. waaw sëñ Saliou la bu xëyee moom bu gisee gars yi mel ni ku am groupe WhatsApp xam naa amuñu ko moom daa war a xëy bind loolu. sëñ Saliou ko war a bind. sëñ Saliou da ngaa war a bind ni Farba na génn daal xam naa ne sëñ Saliou daal bi muy wax ay chiffres la joxe. sëñ Saliou ko war a bind. yaa ngi dégg. joxe na ay chiffres wax na ay mbir nee na lii ak lii ak lii waaye lii ak lii ak lii boobu mu wax ñan ñoo ko jox. parce que yow tey mën nga ànd ak nit ngeen nekk di organiser mi ngi xool yëf ya ba noppi yenn yëf ya dem joxe xibaar loolu mën naa ne c'est possible. waaw dëgg la de en tout cas ay mbir la yoo xamante bi daal ñu xool. nit de ba xam après lan mooy xew quoi waaw. lan mooy xew ca kanam nit de nekk de. waaw mais en tout cas daal. des fois ay nit ànd de fekk li xew. ki ne ci biir a ko yoole. voilà loolu yëpp day am. donc il faut que moo tax boo amee ñuy xatat ay naan non plainte moom jaru ko moom. nañ avancé nañ xool parce que li gën a doy waar. xam nga dafa am leneen lu Assane wax démb. loo xam ne boo ko indee ci yëf yi day nekkaat beneen élément boo xamante ne bii maanaam xam nga Assane dana gisuñu benn bis. waaw. xam nga gisuñu benn bis. te dafa mel ni journal Sëñ Saliou bi dafa joxe nombre de bis. waaw. te gisuñu benn bis. mais moment yi nag parce que mi ngi ko doon kii ak kii mi ngi ko doon mandaxe ak li daan xew. waaw mais moment bii nag du moment wu campagne. waaw ma ne moo tax xam nga dañ ne gisuñu benn bis. waaw. yaa ngi dégg. le fait que gisuñu benn bis. yaa ngi dégg ci rapport ya. waaw. xam nga am na loo xamante ni mën ngay jéem a lijjanti. ñàkk gis bis rek. xaalis bis génn na. waaw dëgg waaw te wax na ñaata. wax na maanaam Farba mën naa am ñu dóor ko. lu ne mën naa ne. naa nga bis lañ lu ne mën naa ne. mën naa am ñu dóor Farba léegi gisuma benn bis. te ci rapport am moom ay bis am na. waaw dëgg de. mën nañoo lekk bis ni ñu lekkee tali yi. alors looy xam nga tali bi jógee garab fii nii jëm Grand Yoff. nee na ñaari wàll benn dañ koo lekk. plan bi ñaar la waaw kuy lekk tali moom doo fa bàyyi bis. waaw day xool daal en tout cas daal mbir la moo xamante ne bi daal sooy. sëñ Saliou moom bindul rek ci yaama neex. yaakaar nga loolu moom xam nga ni bindul ci yaama neex. yaakaar nga loolu daal bind rek pour saboter. déedéet amut intérêt pour bind pour saboter. d'accord li muy bind moom am na ci slaay am na fu mu ko wéer. ndax dëgër na nag wala dëgërut foofu la coow li ne ndax def na ci peine bi mu ci war a def biñ ko joxee kii saytu gi mu ci war a def parce que man de bu ma kee ne damaa contre ñii xam nañ ñi ànduma ak ñoom bu ma demee bay bind ci ñoom. danaa gëstu li may bind bu baax ak xibaar bi nu mu mën a nekkee. dinaa gëstu jàpp naa ne bu ci defee peine bi mu ci war a def. vérifier li mu war a xool mu xool ko. ci xibaar yi nga xam ne moom la am ngir dindi ko du yomb. d'accord jërëjëf. moo ngi noonu ñuy am contentement ak mbégte saa su nekk ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu leen si jaajëfal bu baax a baax comme ni ñu leen koy defalee saa su nekk di si ànd ak Sa Ndiogou chroniqueur bu mag bi macha allah ci analyse yu am solo yi nga xam ne nag da koy def di génne xalaatam gis-gisam si réew bi jamono bi ñi nga xam ne nag noonu lay doxee mu ngi noonu mbirum Farba Ngom mu nga xam ne jamono ji tàng na lool ñuy wax ne dafa war a génn ndax dafa feebar si kaso bi dañ ko war a libérer rek yu ni mel gis nag ay marche yu xewoon ginnaaw ba ñu amee autorisation fële sa dëkkam ba mbooloo mu takkoo takku génn ngir marche mobiliser ngir ñu bàyyi ko loolu mel nag kii di Serigne Saliou Gueye da see yëkkati ay kàddu di xam la ne daal gaa yi mbooloo moom ñu amoon nekkul ak ñaan mbooloo mi daal boo gisee ak ni ñu baree daal am na lu nekk si suuf ba tax daa mu nekk dafa génne alal ju takkoo takku toll si milliard ngir rek mën a mobiliser waaye tamit ngir mën a fay gaa yi daal ñu mën a xeex ngir fexe ba génne ko ci kaso bi loolu nga xam ne wax na ko nag moom Serigne Saliou Gueye tax na moom Farba Ngom daal di koy pelente li nga xam ne nag moo di ab fausse information bu mu joxe
maanaam la diffamation mu ngi noonu ñuy xaar nag ba xam Serigne Saliou Gueye dina génn leeral wala bu demee dina wax fan la jëlee yi de information dégg ngeen Sandiougu yi nga xam ne gis na ko si nga xalaat analyse bi nga xam ne def na ko si mooy moom Serigne Saliou Gueye xanaa boog doful wala boog waaye di wut ba toog di wax joxe information bi te amul fu mu ko jëlee est-ce que du ay pros Farba Ngom fa la ko jëlee am déet dinañ ci xam dara ndax kat mu ngi noonu moom comme ni mu wax rek moom Serigne Saliou Gueye defiwul noonu xanaa boobu waaw bay ji joxe yile information ñoom si boppam dañoo waroon a gëstu ni Sandiougu wax dañoo waroon a gëstu xool lijjanti Serigne Saliou Gueye fan la jëlee information bi yaakaar naa loolu lañ waroon a njëkk def avant ñuy plainte ngir di ko yóbbu si yoon si man di xew rek ñu ngi xaar boobee plainte xam ana fan lay mujjee ndax boobee information la am déet